ba ampleur moom. 7 milliards yi dégg naa ko. waaw audio 7 milliards yi. ñu ne Farba la. waaw loolu de maanaam bu avéré maanaam bu dee dëgg. mu si c'est authentique fii. bu authentique mooy gën naa dugal boppam rek. mooy Farba gën naa dugg ci kàmb bi c'est-à-dire maanaam yow ñu soxla ay preuve ngay génneel nit ñi ay preuve doy na waar. maanaam ñu soxla preuve yow nga génne preuve yëpp yow sa wàllu bopp yow ay preuve yow. rawatina waxuma la preuve matérielle mais aussi yow nga toog jàkkaarloo ñëpp avoué loolu rek preuve boobu l'aveu est la mère des preuves. boobu jiit na bu yàgg. le fait que mu avoué te yu ñëwaat di déggaat. ay audio say audio rawatina loolu gisoon nañ fi ay vidéo ya Tahirou Sarr ainsi de suite yow maanaam Farba kaaw Farba maanaam mooy yomb jugé. parce que dafa bari preuve yu palpable. dafa bari preuve. parce que tey ji am na ñeneen ñoo xam ne boo leen doon topp amul len peut-être pour nga génne preuve bu tangible teg ci table yi mën naa poser problème. waaye kaaw Farba moo bari ay preuve ba ñi mu àndal sax daanaka dugal nañ ko ba pare ñi mu àndal sax condamné nañ ko ba pare. kon kooku mbiram leer na ba pare. instant bii nii baal bi rek moo des ubbi baal bi. xam nga tey jii ay jàng boo demee si ay jàng dinañ jox ñaari waxtaankat bu ñu toogee dinañ jox benn waxtaankat bi ne ko mu ubbil keneen ki. mu annoncé ko. waaw mu annoncé ko ubbil ko maanaam max Tara ñoo demoon ci ay jàng Tara moo war a waxtaan gàmm gi maa ubbil Tara war a waxtaan. noonu la rek assemblée mooy ubbil pôle judiciaire. bu leen ubbilee nag parquet. nga war a wuy ji kan juge d'instruction. bu ko wuyoo nag après nag fa la fête gi di commencer. lépp lu fa am nag moo xam tout d'abord bu ñu lever sa immunité ba pare dañ lay placer garde à vue nga dem mandat de dépôt da ngay dem. lu ci mante am da ngay dem du mujj fenn da ngay dem wuy ji sa avocat yi commencé dugg nag maîtriser dossier bi. préparer wu nag pour dem jàkkaarloo juge commencé plaider. kon donc ñoom am na lu leen doy nañ leen waajal loolu exercice boobu nañ ko dem waajal. mais jamono ji du man boo nekkoon avocat à leur place. jamono ji du ma fi nekk sax di profiter di génne di faire semblant wala di génn di manipuler déedéet da ngay demaat xoolaat texte yi. d'accord da ngay dem xoolaat texte yi. très bien nit da ngay muus. yow bu fekk da nga dugg ci benn situation boo xam ne. yow gis nga ne pour nga gagner ko yombul parce que kii procès bi pour ñoom ñu gagner ko yombul. oui parce que seen ki ñuy défendre dafa dugg ba pare. oui te moo dugal boppam. ñoom bu ñu doon ay nante. avocat yooyu noonu. bu ñu doon ay nante dañ fiy bàyyi lii dem xooliwaat texte yi dem xool li ñuy dégg ci Farba loi lim ci wax. ak ban circonstance lañ mën a jaar pour mën a setal seen client ñoom bu ñu doon nante si yoon di procédure yooyu la ñuy dem. dem xoolaat texte yi xoolaat loi yi xool yiñ modifié ak yiñ modifié attention avocat yi bari foofu la ñuy daanu. xool yi ñu modifié ak yi ñu modifié wul. très bien avocat yi bari foofu la ñuy daanu. avocat yi des fois ñu ci bari dañuy fekk loi boo xam ne modifié nañ ko bu yàgg. ñu di carte ñu ji dëggal. kon avocat mook élève yam de chaque jour dafa maa la wax loolu maanaam tey ji exemple. waaw su ma jëlee peine de mort xam nga peine de mort jëlee nañ ko fi yàgg. waaw depuis Ablaye Wade ba. indi réclusion n'est-ce pas à perpétuité. kon tey jii avocat mën na ñëw basé wu ci benn article boo xam ne article boobu bañ ko modifié ak a yàgg fekk modifié nañ ko ba am beneen article buñ ko remplacé. moo tax ma ne la tey jii avocat yu bari foofu la ñuy daanu da ngay dem tribunal. man damay ànd ak maître du ma tudd tur bi balaa gars yi naan moom laa faral de trop. damay ànd ak kenn ci ñoom koo xam dañuy ne fa dañuy nekk ci ay dossier da ngay dem gis kenn kuy plaider tudd benn article ci benn loi boo xam ne modifié nañ ko bu yàgg maanaam moom avocat bi nekkul à jour. jàngiwul. autrement dit que ne ñoom ñii nii paa yeeg ñoom ñii nii dañoo war a dem xoolaat mbir yi xoolaat loi bu baax. xoolaat article yi bu baax texte yi de manière générale ñu xool ko pour mën a xam. tey jii loi bi ma la indil si 10 décembre 1981 bu nekkul avocat bu ndaanaan doo fa dem de. bi ma la wax sànq si Abou Diallo ak kii. Omar Sow waaw li ma la wax si article 257 bis. waaw loolu faaw nga nekk ndaanaan pour wari ko. loi du 10 décembre 1981 bi mu xam ne moo relative à la répression des actes de discrimination raciale ethnique ak religieuse faaw nga nekk avocat bu ndaanaane pour dem foofu pour mën a xam loi bi moo tax ma ne la tey jii lii nii maître Bocar Thiam xamu ko. moo tax ma ne la tey jii c'est très important yow nga nekk avocat di défendre benn client boo xam ne dafa dugg ba pare yow nag fi mu dugg turu la bu rëy. mais yow war nga ko faa génne ci turu bi mu nekk nii. kon yow ndaanaan bi nga doon ñun ñi xam la da ngay profiter de l'aubaine dem xoolaat texte yi parce que texte yooyu moo la mën a dimbali pour yow nga jàppale kooku mu génn fa parce que si dëgg nga koy jéem a teg. parce que loi xamul ay mensonges déedéet parce que loi ay texte la xam texte li xew ca tribunal texte la si ay texte lañ koy basé même juge bi
buy jël ndogal ci texte la koy basé. mais du ñëw wax li mu xalaat déedéet loi am du li ma xalaat li texte yi wax la. kon donc jamono ji muy maître El Hadji Diouf maître Doudou Ndoye ak keneen ñoom ñëpp ay Umar yu mag ñoom ñëpp nan bàyyi politicienne bi ñuy jéem a topp nii. di dugg ci camp boobu di politiser cette affaire déedéet. dañuy profité wu dem xoolaat texte yi. nañu xoolaat texte waajal seen bopp parce que ñuy waaj a dugg ci exercice bu très difficile ah. oui Cheikh Tidiane ci exercice boobu noonu gannaaw suba bu ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom ndax lundi mën na janoog yoon. ndax mardi mën na janoog yoon. lever immunité parlementaire lan moo ko ci mën a fekk. waaw bañ a mën nañ lever tey ñu woo ko suba. mën nañ lever immunité parlementaire tey ñii ñu woo ko suba. d'accord. lii tax woowaguñ ko ba léegi immunité boobu moo tax kenn woowagu ko la preuve toog nañ fi keroog 162 jàpp nañ leen. 162 xam nga jàpp nañ leen li tax kenn yëgul lool parce que amuñu woon immunité. d'accord autrement dit que ne Farba bu fekkoon amuloon immunité amaana mën naa am jàpp nañ ko bu yàgg pour àtte ko ci loolu te kenn du ko yëg ci lañ koy toppee te kenn du ko yëg. mais immunité bi mu am tant que levé wuñu ko yoon mënu ko woo. léegi nag suñ ko xësee ba lever nag dans ce cas nag mooy jébbal nañ ko yoon. buñ ko lever jébbal nañ ko yoon. te kenn rek mu habilité à se prononcer si innocence am ak si culpabilité am. mooy le juge d'instruction. d'accord tey rek Ousmane Diagne mu ngi ko doon wax. le ministre de la justice oui si seen conférence ñoom seen yoon newu ci. oui mu ngi doon wax loolu tey. ñoom seen yoon newu ci. muy ministre de la justice. muy ki ñu wooyee kii nu mu tudd premier ministre. président de la république seen yoon newu ci. parce que loi 2004 moo wax ci blanchiment de capitaux su amee. procureur de la république li mu war a njëkk a def mooy saisir n'est-ce pas le juge d'instruction moom mooy bind juge d'instruction léegi su bindee juge d'instruction nag après juge d'instruction nag après moom kase képp laa la wax. moo mën a wax ndax diw def na wala deful. gannaaw biñ jaaree ci yenn procédures yi comme procureur bu bindee bureau assemblée nationale pour ñu lever immunité bu fekkee kooku dafa am immunité pour ñu lever immunité am buñ lever immunité am ba pare après bu jàkkaarloo ak ki ñuy woowee juge d'instruction moom kese képp laa la waxuma la procureur de juge d'instruction kese képp moo mën a wax ndax kii dafa coupable wala dafa innocent. mais pour l'instant ba fi ñu toog nii présumé innocent la. maanaam da ngay nangu présomption d'innocence maanaam da ngay jàpp ne ba fi mu toog nii jàppal ne deful dara. waaye bés buñ ko lever rek yoon bés bu mu ko woowee jàppal ne jour boobu la ko amul ay suñ ko lever mën nañ xaar ba gannaawaat suba déedéet yoon boobaa jébal nañ ko yoon ba pare c'est important. simmi nañ la ba pare. maa la wax loolu. autrement dit que ne mën na ñëw rek est-ce que xam nga ne mën na ñëw buñ ko lever. mën na ñëw ñu dugal ko garde à vue. mën na ñëw ñu dugal. garde à vue waaw garde à vue. waaw. waaw. bu ñu boycotté mbir mi comme ni ko maître waxee démb. nee na bu ñu demee ba war a voté lu ni mel. na waa Takku Wallu Sénégal ñëpp boycotté lu ni mel génn si biti bu ñu ko boycotté lan mooy doon suite bi. mais bu ñu ko boycotté day gën a yombal liggéey bi parce que Pastef am na ñaata député foofu 130 députés. 130 députés majorité la ba pare ëpp na sax majorité bu ëpp la maanaam ñoom bu ñëwee. ñoom si Takku Wallu 16 lañ. 16 lañ oui 16 yooyu yëpp bu ñu génnee dem loolu lu mu yàq ci vote bi. yàqul dara ci plénière bi amul leen loo xam ne yàq na ko ci plénière bi d'ailleurs sax les non inscrits ñu ci bari dañuy voter mbir mi. 135 ya. dañ koy voter bul fàtte li ñu fi amoon bi passé. non inscrits yu bari dañuy voter. comprendre tey jii ñoom ñu toog voter non wala ñu bañ a toog benn la rek parce que majorité bi dañ koy gagner insha allahu rabbi suñ ko gagner mooy lever nañ d'ailleurs moo tax ñuy mënatu ñoo toog mënatu ñoo taxaw parce que xam nañ ne lever nañ ba pare. léegi bu ñu lever nag ba pare de manière concrète dans ce cas nag nit ki mën a jàkkaarloo ak yoon te bu jàkkaarloo yoon premièrement mën nañ ko dóor garde à vue. mën nañ ko lever suba. dóor la garde à vue. waaw buñ la dóoree garde à vue déféré la. instruction kay moom déféré la. défèrement li ngay jàng li parce que sénégalais yi côté boobu faaw sax lu dama koy faral di wax. sénégalais buñ faral di déggee défèrement rek day yaakaar ne dañ la jël yóbbu la rëbës. dañ la tëj fee naan déedéet défèrement mooy ñu yóbbu la nga jàkkaarloo procureur. défèrement mooy nga dem jàkkaarloo procureur mais pas ñu jël défère fii ay jamono bu dégg du déféré nañ ko rek ñu naan wuy sa manday wuy yaay yegg na rëbës waaw yóbbu nañ ko rëbës yóbbu nañ ko camp pénal ainsi de suite non mooy yow dem nga jàkkaarloo procureur kon tey jii nii na ñëpp xaar lu ni mel mën naa ne dans ce cas nag gis nga bés bu jàkkaarloo juge d'instruction donc nag après foofu nag la avocat mi mën a duggee en jeu waaye tant que demul jàkkaarloo juge d'instruction
ñaar ñi buñ ko garde à vue bu ñëwee déferment procureur su ko neexee nañ ko mandat de dépôt. ñu ko demal ñu càmbar sa yëf. waaw comme ni ñu def ñoom Abou Diallo nii. waaw xam nga procureur moo ordonné mandat de dépôt. waaw parce que procureur moo naan nañ leen yóbbu mandat de dépôt waaye lundi kan lañ war a jàkkaarloo. juge ba comprendre autrement dit que ne buñ la dóoree garde à vue ba déféré la maanaam nga jàkkaarloo procureur ne mandat de dépôt. nga xaar jugement. tey yàlla. léegi jugement nag si la nag plaidoirie yi fa lay amee. ku ne taxaw maître bi taxaw fii ñaangi-ñaangalu maître bi taxaw fee ñaangi-ñaangalu ainsi de suite. moo tax ma ne la jamono jii nii. Farba na waajal boppam ci côté yëpp. na xam ne levé nañ rek. mooy mën naa wuy à tout moment mën nañ ko mën naa wuy ji waaw dama am lu ma koy dénk. waaw dénk ko li ñu koy dénk. bu li ma koy dénk mooy buñ ko defaral valise ndax foofu valise du fa dugg. waaw valise du fa dugg mbuus a fay dugg. mbuus a fay dugg. mu waajal mbuus mu dëgër rek. bu bële bi wala bu jaune bi. mu waajal wala mbuus yooyu te ñu koy tax bi ma Lamine jëndaloon. waaw bi am tere rouge bi ngay raay waaw bi am tere rouge yi yu ngand ya. kenn ñaanalu ko kenn. yooyu de kuñ ko jëndal mooy ndar nga fa yàgg. kenn ñaanalu ko kenn waaye ku jël suñu alal. bu fekkee foofu nga mën a dem pour delloo xaalis. di nga dem de. di nga dem pour delloo dañ ko soxla. kon daal suba mën nañu dégg ni samedi. woo nañu Farba Ngom dimanche waaw mën ngaa woo nañu Farba lundi woo nañu Farba mën ngaa dégg lu nekk vendredi ci guddi nag nañ levé yow xanaa déggoo yow waa dit vendredi ci guddi levé nañ ko yow tembere nga nag de tembere nga de tembere yow loo bëggee nii ñu woo ko ci guddi gi nii c'est damay leerlu rek noo bëggee ñu woo ko ci guddi gi nii damay laajte yow levé nañ jeex na 17h mun nañ laa woo 19h damay laaj bu levé ba mu jeex waaw ba mu jeex xamuñu nag ban heure lay jeex parce que des fois plénière mën na gudd lool day gudd trop waaw mais minuit moom mënu ko dépasser moom d'accord mën nañ laa jëli 1h wala 2h waaw ci am na solo bu baax a baax Cheikh Tidiane ci leeral boobu nga xam ne indi nga ko ci ñu daal di addu jëm ci ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall nag moom tra nee na justice bi ci boppam la ñu instrumentalisé moom Thierno Alassane Sall. waaw Thierno moom. loolu la wax de.